yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek déclaration politique générale bi nga xamante ne rek jamono ji nag suñu politiciens yi ñenn ñi rek ñu ngi koy daw ku ci mel ni Elimane Diouroune bu njëkk bi moom nag lan lay daw di kaddu kii di Bougane Gueye Dany ne nag ni ki décembre 2023 ñoom député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci Yewwi Askan Wi ci nguuru ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall ak ci seen teewaayu mentor bi dañoo déposé woon nag lii di motion de censure jëmale ko nag ci gouvernement bu Amadou Ba bi ñuy dem ba mu yàgg rek ci boobu li règlement intérieur bu suñu réew mu nekkoon foofa ci assemblée nationale tey ji nag ñu bëgg rek daw yëf yi moo tax nag ñuy convoqué di wax naa règlement intérieur bu nu mel baaxul tey baaxul ëllëg te ki nga xamante ne rek moom moo fi nekk Elimane Diouroune bu njëkk moom ci jëmmi boppam rek ak projet gouvernance bi nga xamante ne moom la yàgg défendre boobu ak léegi nag ay fan moom Elimane Diouroune bu njëkk bi dafa mel ni rek léegi tey mu jeexal délai bi nga xamante ne moom lañ ko joxoon ngir mu amal exercice boo xamante ne rek doon na ko def ci bopp gouvernement bi kon nag na waajal li nga xamante ne rek moom lañ koy xaaree na fexe rek ba rassuré ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko teg ci bopp nguur gi daal di teg lu leer nañ rek ci discours bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar nag mu daal di indi ay orientation yu leer nañ nag yu mel ni mi di ñeel projet am ak société bu gouvernement bi moom mi nga xamante ne moom moo nekk premier ministre bi yàgg na briller nag ci ay discours yoo xamante ne rek bu nit ñi waxee fi mu jaar fee moom képp moom dong rek moo jaay projet boo xamante ne kenn gisul ko mu mel ni boobule projet nag imagination la ndax auteur bi ci jëmmi boppam rek dafa disqualifié di kaddu kii di Bougane Gueye Dany mu daal di cay yokk nag ci mbir mu nu mel ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci article 55 bu constitution ak règlement intérieur bi nga xamante ne rek dafa daal di jàngale ci parlementaire bi que ne nag mënutuñoo reconnaître comme premier ministre ci mbir mu nu mel faw rek ñu jot li nga xamante ne moom mooy déclaration bi te ba nëgëni rek jotaguñu boobule déclaration politique générale mi nga xamante ne rek moom mooy synonyme serment mu mel ni rek ab décennie daal di ne yuuxu majorité mécanique bi xas leen wax seen camp politique te mbir mu nu mel nag tey jii gis nañu ko ci minorité bi nga xamante ne am na ko ci parlementaire bi sans mu calculer politiciens yi mel na ni rek jamono jii nag ma ngay bëgg rattrapé wu rek ci li nga xamante ne rek moom mooy nature politique ginnaaw nag bëgg nit ñi wëree ak ay naram di kaddu kii di Bougane Gueye Dany ci légion ci ay discours politique yoo xamante ne rek dara waralu ko woon rek loolu wuutu fi nga xamante ne rek moom la fi wuutu jamono ji mu mel ni rek jëf ji daal des na nekk naturel ndax moom dafa trompé askan wi ba noppi te jot na nag mu daal di joxe temps bu mat sëkk bu ñu trompé nañu benn yoon waaye du ñu trompé waat di kaddu kii di Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp moom nag daal dina yëkkati yooyu lee kaddu li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag lii di DPG maanaam déclaration politique générale ndax nag dinañu dem ci yeneen violation constitution nekk laaj bi ñu sampu ndax Elimane Diouroune bu njëkk bi nag jot na rek ci ab délai bu jaar yoon mu def déclaration politique générale mbir mu nu mel nag bu ko deful lekk gàcce dina daal di am ci pacte patal bi ki nga xamante ne rek def na ko jëmale ko ci règlement intérieur bi nga xamante ne rek yàgg na ko wax lu nekk ak ay àndandooram ngir dugal rek motion de censure bi contre ki nga xamante ne rek moom la fi wuutu jamono ji jërë ngeen def ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen